Dom Olivier dafa bes tak dañ ko daj ci paquet. Nous remercions Dieu pour tout ce que nous avons vécu pendant ce week-end. Ñu ngi gëreum Yalla diko sant. Waaw li dafa neex. Neexul sax yam ci waxal dafa neexa neex. Li dafa neexa neex. Sank ci procession bi mangi seen Agnès mu bot domam. Les padres 11 ans muy xaar dom. Seigneur fi la ko lijeentile. Ñun kër Moussa suñu xar xa fufu la. Mbébet buñu am metit buñu am buñ fi ñëwé mu sey. Wayé lolu c'est parce que moi ni ñoo fi nek diko lijeenti. Matin midi soir ñu ngi devant la face du père. Convince berger, merci beaucoup. Deux jours, trois jours yoy dañuy ñëw tib ci li moi ni di liggéey. Wayé do len prière trois jours yoy. Mais li ngeen ñuy lijeenti mënu len ko sax quantifier parce que buñu ñibé kër yi day neex neex day neex parce que fi ku fi indi joy Mariama Notre Dame de l'Espérance fompal lako ba mu wo kong fi buñu deful dara sax buñ fi togué rek ngelaw gi ëpp ñu rek dañuy daldi wër kon padre Dom Olivier Monseigneur André Gueye sen ay jigen ak sen ay yaay sen ay mak ak sen ay rak ñoo fi tew di sakku ñaan ci yeen Yesu Christa waxna ko jigen ni dem amul tanku ginaaw tanku kanam la am parce que li kanam la jëm ñu ngi bay rek di talal deewen xamna garab ye may señ dinañ pous mais don't worry amul problème parce que mom neena c'est bon ndax demb biñ né wañi len ba ci mess bi sang alice néma ñi dinañ ñu dakk dé ndax né nañ ñu wañi len dañoo wara prier mais li ngeen di def rek prière la ñun xam nañ né fi def fi li jëntiko parce que yeen da ngeen ni ñaan bala ñuy ñew moine bu nek day porter jigéen yi bala ñuy ñew niñ koy balé diko menacer non lañ koy suké diko ñaané kon gëreem nañu ñëpp sant nañu ñëpp yal na yiwu yalla baaw naan suñu xol dafa baw nan sax ba paré mess bi neexna buñu takkon sak yi ñibbi sax daganna wayé comme jigen mom day dem ba bu seuss nañ ko ñadd ba mu set wet que Dieu vous